salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi saan Xarala Academy tey suñu tutoriel dañoo ñëw ci loo xamante ni benn concept bu am solo ci programmation ñu naan ko les booléens léegi loolu mooy lan ak naka lañ koy utiliser benn histoire bu ndaw booléen ki nga xamante ni moom moo ko créé mi ngi tudd George Boole. George Boole benn anglais la woon boo xamante ni bon dund na par exemple lu mat ay ati at voilà. boo xoolee historiquement nekk na loo xam ne lu am solo la ci programmation parce que dañuy may ñu mën a évaluer benn expression par exemple activer le jeu de couleur base ok ça marche ok di jégalu bu baax ci dog-dog boobu amoon fi voilà par exemple tey bu ma bëggee prouver wala ma bëgg dëggal ni 1 égale 0 par exemple 0 plus 1 ndax loolu dëgg la wala dëgg loolu ñu ngi utiliser booléen ñaari valeur rek la am bu njëkk bi ñu naan ko true bu mujj bi ñu naan ko false mooy ubbi ak tëj boo xoolee moom moo nekk fépp comme lampe noonu lay fonctionner 0 ak 1 léegi ñu wan la benn exemple boo xamante ni bu gën a simple la true toujours moom mooy 1 false toujours moom mooy 0 voilà bi mooy ubbi bi mooy tëj par exemple ma def x égale 10 def y égale 10 def y égale par exemple 2 ma def print 10 bon plus petit que 10 que 2 ok maanaam 10 bi moo gën a ndaw 2 dinañ ñëw ci conditions yi ak tamit opérateur yëpp dinañ si ñëw ci kanam léegi ñu xool gis nga mu affiché ma false parce que ñëpp xam nañ ni 10 moo ëpp 2 mais dama ñëw fii ni ko 10 moo gën a ndaw 2 léegi ñu def nii xool moo ëpp ñu xool lu muy indi voilà moo indi la true mën na tam am beneen exemple boo xamante ni bu ndaw par exemple 10 égale 1 plus 9 ku ne xam na ni 1 plus 9 égale 10 ñu xool moom lu mu ñuy affiché nga xam danaa ñu li ngeen def dëggal wala dëgg voilà moo di la true boo defoon par exemple plus 10 ñu xool lu muy indi moo di la false kon nañ jàpp ni booléen ñaari valeur la am mooy true wala false léegi bu ñu bëggee xam lii ban type comme niñ ko defee woon fële ñu def type x lan la ñu bëgg xam x lan la ok voilà x classe bool mu nekk mun la lii mooy booléen voilà mbokk yi doon seen Xarala Academy yaakaar naa comprendre ngeen booléen bu baax ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci